أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ñu ngi sant yàlla sunu borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikhana alxadim di ñëwaat ak yéen ngir wéyal waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ di ko amal ci altine bu nekk àjjuma ngir bëgg bokk taalibe bi yëpp mën ci jariñu tey nag comme niñ leen ko waxee woon bi ñu joxelee téere bi nga xam ne mooy Nubza di téere sëñ ma lemen boobu dañoo ñëw nag ngir firi téere bi nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko def te mooy silkul jawaahir fi axbaari sarair di téere bu am solo boo xam ne day nettali ay sakkere ay mbóot yoo xam ne yu am yu am la yu wér la sëñ bi dajale ko fii di ko leeral muy silkul jawaahir fi axbaari sarair kon nu tàmbali ko ñu ngi ci ñaan it yàlla defal na ci tawfeex ba nu àggale ko ci jàmm comme ni ñu tàmbalee ya ko weesu ba àggale ko ci jàmm di ñaan it mu nekk njariñ loo xam ne nii ñëpp dañ ci mën a jariñu bokk jullit yëpp bokk taalibe yëpp bu tàmbalee fii bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama taslima alhamdulillahi alladi allama al insana ma lam yaalam summa salaatu wa salaamu ala nabiyihi safiyihi aylam wa ala alihi wa sahbihi ma umila fawqa al alwaahi wal awraaqi al qalam mu ne mi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo xamal nit lu mu xamu doon di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la yàlla tànn def ko muy ku fees dell njëriñ loo xam ne nii daal yaatu na lool mel ne ab teen boo xam ne daa fees dell ak ndox rek nga xam ne loo tànk-tànk rek du tee ndox ma nekk fa ba tey di ñaanal waa këram moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay bokkam ak ay saxaabaam ñaan gii muy ñaan nag nee na yàlla ko yàlla saxal li fekk ñi ngi jël xalima di ko teg ci kaw ay alliwa mooy li fekk ñi ngi bind ci xalima rek waaw di ko bind ci alliwa ak di ko bind ci ay kayit mu ne gannaaw bu loolu jàllee nag sëriñ bi xam nga kenn ku ne xam na fa mu toll ci yàlla waaye nag ngir ak toroxloom ak baaxam tax na muy waxee nii ni aji bàkkaaru ji waaye kenn ku ne xam ne sëriñ bi moom léppam aw la mu ne nag kii wax mooy aji bàkkaaru ji nga xam ne mi ngi yaakaar jéggalul boromam loolu ab waxin la waaw ngir jéem a toroxlu ak wàcc sa bopp fi kanamu sa borom moo tax mu waxe noonu turam nag mooy Ahmadou Bamba yàlla ko yàlla jéggal ñaari waajuram jéggal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp jéggal leen seeni bàkkaar mu ne nag téere bi téere la bu am valeur bu gànjaru boo xam ne képp koo xam ne taqoo nga ak moom rek dalay wettali waaw mu ne nag maa ngi ko tudde silkul jawahir fii axbaari sarair maanaam buum goo xam ne nii ci misaal bu doon kii nga ne ab caq boo xam ne nii lépp wurus la li nga xam ne nag moo ko boole moo ko nose te lépp nag di wax di nettali ci ay secret ay mbóot yoo xam ne nii yu am solo la mu ne noonu la tudd téere bi mu def ko nag moo du mu doon ay bunt bu nekk ak lam cee wax léegi nag bunt bu njëkk bi nag mi ngi wax ci mbiri àddina waaw di wax ay nettali yu jëm ci àddina ak ay njariñ waaw mu daal di tàmbali rek buntu bu njëkk bi di wax ne yow mbokk mi ci yàlla sama mbokk ci yàlla na nga xam ne àddina ab noflaayam ndiir su gàtt la maanaam ay bis la yu néew yoo xam ne daal yàggut te li muy néew moom bis yooyu la ca ëpp la ci gën a bari lépp ab coono la àndal maanaam dafa nëx te ànd ak coono waaw dañ ko jaxase ak coono mu ne loolu nag tax na noflaayub àllaaxira moo gën a yaatu moo gën a bari noflaayub àddina ndax àllaaxira am noflaayam day sax nguur ga fa nekk doole ja fa nekk yaatu ga fa nekk teraanga ja fa nekk du jeex du am fu mu yem kon nag yow mi am xel tey jëfandikoo sam xel day jàppandi ci yow lool nag nga war a mën a muñ ci àddina si nga nekk nga xam ne noflaay bu néew a néew la nga war a mën a muñ
ci lépp loo xam ne rek yaa ngi ko fiy jànkuwanteel wala lépp loo xam ne rek yaa ngi ko fiy gis te muy lu naqari nga war ko mën a muñ ndax nga mën a am noflaayu bu ëllëg waaw noflaay ba nga xam ne mooy noflaay ba nekk àllaaxira te mooy noflaay ba sax te du jeex war ngaa mën a muñ coono yi àddina yi ak jafe-jafe àddina yi nga xam ne ndiir su gàtt lay doon bu ko defee nag nga muñu ko ëllëg nga xam ne noflaay bu sax la mu ne al imaamul Xasaali di sunu sëriñ wax na leeral na mbirum àddina ci ay misaal yoo xam ne bokk na ca misaal mii nga xam ne dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax fekk booba da doon melal àddina ci ni mu mën a njibar maanaam comme lim lay wan ngay jàpp ne dëgg la te fekk dara du ci dëgg waaw loolu la yonent bi sallallahu doon wax muy lii mu wax ne wattandiku leen àddina ndax ni nga xamee ne noonu lay liggéeyee di ko njëbare ki nga xam ne moo nekk ci biir àddina doy waar goo xam ne sax moo gën a garaaw moo gën a dansé ñaari malaayka yi di Haarut ak Marut lu gudd la maanaam ci jamono yonent yàlla Suleymaan soo xam Suleymaan kenn ko ne xam na ne yàlla da ko joxoon nguur dooleel ko ba nga xam ne rek lépp daf koy liggéeyal junne yeeg ngelaw rek yëpp moom yonent yàlla Suleymaan nag jamono yi mu fi nekkee junne yi maanaam ginnaaw yàlla da koo tàggatal junne yi lu nekk rek dañ ko koy andil junne yooyu nag mooy shayatin yooyu dañu daan dem nag maanaam nag di capter wax yu gi comme li nga xam ne moo daan bàyyi ko ci yàlla di jëm ci yonent yi ak nitam yi ñu koy dégluwaat bu ñu ko dégloo nag léegi di ko waxaat njibarkat yi su ko defee nag di ci yokkaat nag yeneen ak yeneen waaw su ko defee ñoom it ñuy daal di waxaat ni nit leen nettali mu mel ne ñoom dañoo xam li ak seegut te fekk mbir ma noonu la tëddee bi nga xamee ne nag loolu siiw na ba ñëpp naan jinne yi dañoo xam xëy bu dañoo xam xëy bu léegi nag ci la yonent yàlla Suleymaan daal di dajale téere yi nga xam ne moom la njëbarkat yi amoon daan ci wax lu mel noonu léegi mu daal di dajale yépp rek lépp lu jëm ci xam-xam yooyu mu dajale ko daal di gas ba mu xóot mu suul ko waaw léegi nag bi Suleymaan génne àddina nag junne yi daal di xam fa nga xam ne fa la ko dencoon daat koy leeral nit ñi wan leen ko leen mi ngi nii nit ñi daal di wax ne lii kat kon ndeke moom la doon noote nit ñi moom la doon moome nit ñi waaw léegi ñu daat koy tàmbali di ko jàng di ko xam mu mel ne daal dañuy xam mbir na mu demee te fekk lépp maanaam ak kii la rek yàlla moo leen di jaay noonu rek waaw léegi nag Haarut mi ak Maarut mi jamono yooyu nag yàlla daf leen a wàcce ñu doon ay malaayika ay malaaka yoo xam ne dañoo wàcc mel ne yor daal melu nit wala ñu doon daal maa ay njabarkat am na ñu wax loolu di xamal nag nit ñi leen xamal loo xam ne daal dafa jëm ci wàllu seexu te muy njibar nga xam ne lu danse yu doy waat lañ leen di wax te lañ koy wax noonu lay demee léegi nag kuñ jàngal loolu wala ku ñuy bëgg a jàngal loolu dañ lay wax ne la ñun kat yàlla dañu fay wàcce ngir bëgg a nattu nit ñi leen xool seen gëm-gëm seen pas-pas fu mu toll su ko defee balañ laa jàngale dañ lay wax ne la ñun kat lii bu ñu la ko jàngalee boo ko gëmee nekk ci da nga xam ne kon weddi nga yàlla waaye nag soo ko jàngut bàyyi noonu kon yow sa ngëm dëgër na léegi nag ku choisir ci nit ñi jàng ko yow yaa jubuloo weddi seen mbir noonu la demee mu ne nag Haarut ak Maarut moomu noonu ñu nga xam ne noonu lañ mënoon a njëbare addina moo leen gën a mën a njëbar mooy waaw si addina ni li mu lay wan bu ko defee muy nuru dëgg te fekk dara du ci dëgg moo gën a garaaw sax ni Haarut ak Maarut doon njëbare moom la alxuraan di wax wattabau ma tullu shayatinu ala mulku suleyman wa ma kafara suleyman walakin ash-shayatina kafaru yuallimuna annasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakayni bi babila Haarut wa Maarut moo tax nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax loolu ne kon wattandiku leen addina ndax ni muy njibare moo gën a mën a njibar sax Haarut ak Maarut moomu ma doon leeral foofu ndax nee na li muy njëkk a def ci ak njibaram mooy dalay wan maanaam daf lay wan mu mel ne moom mi ngi ne dagg rek doxul waaw booy xool yow li mu lay wan day mel ne moom mi ngi ne tekk fi mu nekk rek doxul waaw
moom daal mi ngi ne dégg fi mu nekk rek daal doxul maanaam du jeex mi ngi toujours rek yaa ngi koy gis mu daal di mel nii mu mel rek loolu lay wan ci kaw. bu ko defee nag léegi boo ko settantalee yow loolu ngay jort da ngay daal di jort ne lim la wan rek mooy li nekk waaw. waaw moom daal deful nen mi ngi toog rek bi set boo waxee daal gis ko mu mel nii mu mel rek waaw. te fekk na ca dëgg-dëgg mi ngi daw maanaam mi ngi lay daw waaw mi ngi lay daw mi ngi lay foñ mi ngi lay sori toujours rek noonu lay nekkee yow toujours rek mi ngi lay gën a sori di gën a dem rek waaw. waaye nag nam koy defee mooy garaaw mooy da koy def ci façon boo xam ne nii daal yow doo ko yëg waaw. waaw day mel ne da koy def nank nga xam daal yow doo ko seetlu doo ko xam. mu misaal ba tey àddina nee na mi ngi mel ne ak ker nga xam ne yow soo ko gisee da ngay jàpp ne nii mu mel rek la def nii mu mel rek la mel maanaam du tuxu du sensé ni mu mel xam bu koy xool ker boo ko xoolee nii da ngay jàpp ne toujours moom noonu rek la mel te fekk toujours day gën di wàññiku toujours day gën di wàññiku toujours day gën di wàññiku ba dem ba doo ko gisee te mu jeex tàkk waaw. noonu la mel mu ne dunduk àddina nag maanaam dunduk doomu aadama moom it noonu la mel day jàll nànk-nànk di jàll nànk-nànk di jàll nànk-nànk di wàññiku ba xëy nag daal di jeex tàkk. ba tey àddinaat noonu la mel da lay tàggu di la daw di dem waaw. bu ko defee nag yow doo ci xam dara doo am expérience ci loolu maanaam doo xam loolu waaw doo ko yëg waaw ba xëy rek mu daal di jeex. mu ne ba tey bokk na ci misaali àddina ni mu lay njibar maanaam li mu lay wan nga xam ne nekkul dalay wan ak cofeel mooy day mel ne yow daf laa bëgg waaw. su ko defee lam ci jublu rek mooy yow nga daw wuti ko waaw dalay wan daal ak cofeel mu mel ne moom dalaa bëgg dalaa fonk su ko defee yow it nga daal di waru daal di dem bëgg ko topp ko. bu ko defee ba tey dalay wan mu mel ne moom dalay dimbali dalay jàppale waaw mel ne daal moom dootu toxu mukk ci yow maanaam di dem ci keneen waaw. situation bi nga nekk wala li ngay dund daal toujours rek noonu lay mel ni muy neexee noonu lay neexee du sensé yëf yi nag du wëlbati ko toujours loolu la lay wan. bu ko defee nag boo demee nag ba waru ca nag ba ànd ak moom noonu ba gëm loolu ba foog loolu ba nekk ci loolu nag mu xëy rek daal di sensé nag daal di melaat neneen nag noo xam ne yow mosoo koo foog mosoo jot ne noonu la mos a mel waaw. daal di doxinum noonu xam nga bu njëkk da doon doxee yow doxinu nit ku la sopp waaye day jékki-jékki daal di wëlbati ko nag mel ne ab noonu ci yow waaw. ci misaal nga am ba yàgg jékki-jékki ñàkk wér ba yàgg jékki-jékki wéri di ak yu mel noonu waaw. su ko defee mu daal di métti te doo ci mën dara te nam koy defee noonu lay defee mooy day jékki-jékki rek daal di agsi. ba tey mu la koy misaal ci jigéen ju saay-saay ju kàccoore joo xam ne léegi daa mën a wore góor gu ñëw rek dalay wor waaye dalay wan nag ci kaw loo xam ne nii mooy tax yow da nga koy bëgg. su ko defee nag mu daal lay woo nag ne la ñëwal sama néeg ñëwal sama kër yow nga jàpp ne nag boo ñëwee affaire bi day neex nga ñëw rek mu daal lay faagaagaay. mu ne àddina noonu la demee. mu ne yonent Yàlla Isa alayhi salaam mas nañ ko wan àddina waaw mas nañ ko wan àddina bañ ko ko wanee benn ñu wan ko ci gént wala ñu wan ko maanaam nag ci kasfu mu gis ko daal mu gis ko gis mu leer waaye nam ko gisee dafa mel ne jigéen ju màggat waaw yoo xam ne daal yéeme na. yonent Yàlla Isa daan na ko waa ñaata jëkkër nga am mu ne ko bari nañ bari waaye goo xam ne daal mënuma leen takk waaye nag ñoom ñëpp waaw. bi mu waxee loolu yonent Yàlla Isa daan na ko waa ñoom dañoo faatu wala yow yaa leen fase mu ne ko waaw man maa leen rey waaw maa leen jeexal ñoom ñëpp rek. yonent Yàlla Isa daal di yéemu ne na man de dof yi nga xam ne xool nañu ba gis yow li nga def seen morom yii mooy ñi nga xam ne ñoo la njëkkoon a takk na nga leen def nax leen war leen ba rey leen ñoom ñu teg loolu ci ñoom ñu teg seen bët ci loolu wëlbati gu ñëwaat di la labat la takk di àndaat ak yow ñii daal ay dof dëgg lañu rek waaw. mu ne bokk na ci misaal yi mu andi ci àddina mooy dalay wan zahiram mooy dalay wan ay rafetam ba noppi nag di la nëbbu
balaa yee ci nekk ak bon yee ci nekk di la ko nëbbu nag ci biiram yi nga xam ne yow doo ko xam saahir si da ngay gis jàpp ne rafet na su ko defee nag lam si jublu mooy yow mi umpale dalay wor mooy dalay nax ci saahir si waaw ñu misaale ko ci màggat mu jigéen moo xam ne daal boo ko xoolee ni ca biir ga dafa ñaaw waaw man dafa bon waaye nag xar kanam bi moom da koy nëbbu di sol yére yu rafet nag waaw te fekk nam mel ca biir moom melukaanu doy waar la waaye nag day nëbbu xar kanam bi muur ko ba noppi daal di sol nag yére yu rafet nag waaw daal di sañse waaj te loolu lépp nag lam ci jublu nag bëgg a fitnaal yow mi nga xam ne yaa koy xool nale yow nga xam ne moom yow yaa ngi nale di ko xool te àggoo ci moom ba dindi la mu kii boo koy xool da ngay jàpp ne kii moom rafet na di su ko defee mu di la fitnaal da ngay bëgg a rey sa bopp te boo demee nag ba dindi la nga xam ne mooy muuraay ga mu muuraayoo ci kaw ak la mu muuraayoo ci biir ba dindi nag la mu taraxlaayoo ci biir da ngay daal di nag rëccu loo ko noonu bëggee waaw ginnaaw gis nga bon yene ca moom gis ñaawaay ba na ca moom ak yu doy waar yene ca moom da ngay daal di rëccu nag waaw te fekk nag ñëw nga baax si mu ne ñëw na ci xadis waaw maanaa ñëw na ci xadis wax nañu nettali nañu ne àddina bu ëllëgee yowmal xiyam yàlla da koy indi ñëpp di ko gis bu ñëwee nag day yore melaw màggat mu jigéen mu ñaaw waaw moo xam ne daal bët day bula xarkanam bi suufee maanaam daal xarkanam bu ras bu ñaaw léegi nag mu daal di ubbi nag gimiñ gi daal di ŋaa ñu gis nag bañee ci biir su ko defee nag bu ko mbindee fi gisee dañ naan la a'uuzu billah ñu ngi muslu ci yàlla ci kii waa kii moom ñaaw na lool di waa kii ku mu bu ko defee nag ñu daan leen di wax ne leen kii de mooy àddina si nga xam ne ba ngeen fi nekkee da ngeen doon nekk di ñaanante waaw di ñaanante ci àddina waaw mooy kenn ku nekk la ca sa moroom am nga di ko soxore ngir bëgg wala yu mel noonu waaw di ca xuloo di ca rayante te doo ngeen ko teg fenn waaw di ci dog ak mbokk di waru ci na mu mel lam lay wan àddina soo see nag mi ngi nii waaw nee na bu ñu leen waxee loolu nag ba nga xam ne lii mooy àddina ñu daal di suñu borom nag joxe ndigal nag ñu daal di dugal àddina mu daal di dugg biir sawara su ko defee àddina day daal di wax ne sama borom waa ana sama gaay yi ma soppoon waa ana ñi ma daan topp ana sama mbooloo yi nee na yàlla daal di woo ñooñu nga xam ne ñoo bëggoon àddina ak ñi daan topp àddina ak yu mel noonu ñu daal di ànd ak àddina nag daal di dugg biir sawara waaw alhamdulilah bokk na ci ay misaali àddina lii nga xam ne Abu Hurayra moo ko nett li jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne ko yaa Aba Hurayra ndax bëgg nga ma woon la àddina mu daal ne ko waaw yow yonente bi yàlla bi bëgg naa nga woon ma àddina de yonente bi daal di téye ci loxoom daal di ànd ak moom dem ba àgg ci ab sën boo xam ne nii ay boppi doomi aadama lañ fa wàcc waaw ak ay ndesiiti ay yax yu fonox daal yax yu fonox waaw nga xam ne ma nga daggatoo taq répp nag maanaam ak sobe waaw maanaam ay dem àll ak yu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax Abu Hurayra ne ko lii day waaw daat koy wax ne ko gis nga boppi nit yi nga gis waaw mi ngi meloon ne seen bopp yi fi mu ne nii waaw comme yow sa bopp bi ni mu mel nii bopp yi ngay gis noonu la meloon waaw waaye gis nga rek bi muy mel nii mu mel comme seen bopp yi daa feesoon dell nag ak xër waaw xër rek waaw bëgg ba mu ëpp rek di farlu saa bu nekk ci du but àddina ak dajale àddina rek waaw di yaakaara dund koo xam ne nii day gudd lool comme yéen waa àddina fi mu yéen ñi dund nii ni ngeen di nekk di yaakaar ak di mbébét dund gu yàgg gis nga ñoom it bañ fi nekkee noonu lañ meloon di bëgg dund gu yàgg di def lu ñu mën rek
pour mën a dajale alal ak mën a dundal addina rek comme ni ngeen koy defee fi mu ne nii rek di dajale alal ak di jéem a dundal addina. daan na ko waaw mi ngi léegi nag fi mu ne tey jii nag gis nga waaw yax yaa ngi nii daal di nekk lu folox yaram bi gis nga ko mi ngi taq lépp maanaam ak sobe mi ngi taq lépp ak sobe comme ni nga ko gisee nii rek ne ko nag morso yi nga gis nii ci biir sën bi mu nekk ay daggit yére loolu moo nekkoon seen yére yi nga xam ne moom lañ daan waaje moom lañ daan sol waaw buñ masaan bëgg a génn wala ñu woo leen fenn wala ñu mel ñu bëgg a dem loolu lañ daan sol pour mu mën leen a taaral gis nga rek fi nga xam ne fi la mujj gis nga daggatoo na def ay sagar ay morso yu ñaaw waaw gis nga ni ko soba si ni nga xam ne noonu la ko ngelaw li def waaw daan na koy sànni muy wëndeelu ci biir dem àll yi maanaam ak sobe yi waaw gis nga noonu la mel gis nga daabo yi ñu daan war maa ci misaal seen fas yeeg wala seen yi nga xam ne daal moom lañ daan war di dem ci biir addina bi ci wàllu addina bi yi nga xam ne fu ñu bëgg a dem rek seen daaba yi lañ daan war gis nga daaba yi mooy mi ngi nii waaw moom it fii rek la mujj waaw nekk ay yax yi fa nox ne ko lii nga xam ne mooy sobe yi nga gis nii mooy seen lekk yu neex yi nga xam ne moom lañ daan fexe biñ nekkee di dund pour jëm koo amal waaw su ko defee nag ñenn ci ñoom di ko giiroo kii di bëgg caa appelé kii bëgg caa appelé léegi nag gis nga seen lekk yi mi ngi nii gis nga fii rek la mujj waaw nekk ay demaal la nekk ay sobe rek gis nga mi ngi nii doon lu xeeñ xun nga xam ne amul kenn koo xam ne rek fi ne ci yéen koo xam ne bëgg na koo jege ngir ni mu xeeñ ak ni mu xesee yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy wax na ko léegi nag mbirum àddina nii rek la demee comme ni nga ko gisee nii rek waaw comme ni nga jàkkaarloog sën bi ak li ci nekk noonu rek la demee daal di wax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne képp koo xam ne nag bëgg ngaa jooyal àddina bay boo nga jooyal ko ndax bërëb la bu ñuy jooyee waaw mbirum àddina loo gis ci àddina rek ni sën bi ak li ma la ci misaal foofu rek lay mujj kon nag képp ku bëgg a jooy képp ku bëgg a jooyal àddina bay boo nga jooyal ko ndax bërëb bi ñu koy jooyale mi ngi nii waaw daal képp koo bëgg a jooyal àddina ngir xam ne du dara waaw léppam ci nii rek lay mujj bay woo rek mu jooy waaw ndax bërëb la boo xam ne daal ci jooy rek dañ ko mën a defal ndax xam nañ ne du dara fii rek lay mujj nee na Abu Hurayra bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lii mu daal di jooy moom Abu Hurayra daal di jooy képp koo xam ne teewoon nga ci jotaay ba ci mbooloo ma ñëpp daal di jooy waaw bokk na ci misaal yi mu misaal ci àddina nee na ci jamono yi Sayyidina Isa alayhi salaam dafa am ñett ñu doon dox ci aw yoon ñuy dox ba yàgg nag ñu gis ab xaalis wala daal dañ ci lu ëmbaloor ci kaw yoon bi ñoom ñu àndoon ñoom ñett ñu daal di wax ne kenn ci noonu na dem bu ko defee mu daal ñu jëndal nag luñ lekk mu mën a jënd aw ñoom daal wala loo xam ne dañ ci mën a jëfandiku ñoom ñett bi ñu waxee loolu daal ne na kenn ci noonu dem am kenn ci ñoom nag dem daal di def loolu ngir bëgg leen a jëndal daal loo xam ne bu ñëwee dañ ci mën a jëfandikoo moom nag bi muy dem ci yoon yi mu daal di wax ci xelam daal di daal wax loo xam ne xëy na moom mooy li jub ci moom daane daal su ma jëndee ñoom bi daal dama leen ci defal tooke bu ko defee ñu mën koo lekk suñ ko lekkee ñu daal di dee li ñu gis buñ dee nag ma daal di ma daal di mën a ma daal di mën a téye nag xaalis bi mën a téye li nga xam ne moom lañ fekk ci kaw yoon bi ci ay xaalis wala lu am waloor bu ko defee man ma mën koo jagoo ñoom nag ñu daal di mën a faatu man kese ma mën koo téye daal ndax ma mën cee barile mu daal di def loolu daal ci def tooke nga xam ne jënd na ñoom bi def ci tooke waaw waaye ba mu defee loolu moom it fekk na ñaari ñam bàyyi nga xam ne ñoom la doon jëndal ñam wi ñoom it daal nañu xalaat daal na ñun daal kon ni ñuy def rek mooy
bu ñëwee ba indi ñam bi rek nañ ko daal di rey. waaw nañ ko daal di sotoo ko rey ko su ko defee maa ngi yow ñu mën a maanaam ñu daal di mën a jagoo nag xaalis bi wala jëmmi koom bi. Bu ko defee moom mu mën mu mën a faatu buñ ko reyee mu faatu bu ko defee léegi moom du ci am maa yow rek ñu mën koo jëfandikoo nga xam ne kii ñu yónni lii la xalaat ñoom ñaar ñi ñu fi bàyyi yónni ko ñoom it loolu lañ xalaat waaw. léegi nag bi waa ji ñëwee ba indi ñoom bi xam nga moom gannaaw da koo tooke naka la ñëw rek ñoom it ñu daat koy rey waaw naka la ñëw rek ñu daat koy rey bañ ko reyee mu daal di faatu moom waaw bañ ko reyee waaye ñoom it façon biñ lekkee ci ñoom bi rek daal di faatu nga xam ne kon ñoom moom ma nga doon fexe ba jàpp ne am pexem dana kii waaye ñoom bi lañ doon fexe ba jàpp seen pexe péet mooy daal amu ci kenn koo xam ne rek yow la nga bëgg am ko loolu léegi nag loolu mooy àddina waaw da ngay nekk di fexe yaakaar ne yow te fekk yaa ngi fexe moom it mu ngi lay fexeel waaw te say pexe ak pexe nag du mujj fenn kenn ku ci nekk rek moom mooy loolu. nee na Seydina Isa nag bi mu ànd ak mbooloo moomu nga xam ne ñoo ko toppoon ngëm ko di doon alxawariyun mu daal di jégg nag daal di romb nag bërëb boobu nga xam ne fa la fekk ñooñu nga xam ne ñoo doon dox ci yoonu ba gis loolu moom mu daal di romb nag mu daal leen di romb nag daal di jàll daal leen di nettali loolu nga xam ne moo ci xew ngir bëgg ñu waaroo ca waaw daal di wax ki nga xam ne day mooy jug di wut